الدين المصرف الأسماء والأوصاف بوالدتي والمفني تجريتي بأهليتي الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية الظاهر الباطن بحكمته والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا صاحب التجار الشريف رضي الله عنه القائل قدم يا عطاني على رقبة كل ولي الله من لدن آدم إلى المكتب السوء وروري تمد العارفين والأولياء وروح النبي تمد الأنبياء والمرسلين مولانا صاحب التجار رضي الله عنه ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى حضرة الإلهية صاحب الفيضة التجاني شيخ السيوطي والباب المفتوح لكل من يريد وجه حضرة القدسي مولانا صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه وكي ñëpp nañu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass dégg ma dara de wax leen jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass nañu wax jërëjëf Baye Niass nañu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass Maam Hassan suma sëriñ laa dégg mu ne toog naan bàyyi rek demee la suñu balamaa ji kon mbokk yi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. wala ba ma desal leen ci nuyoo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah bàyyi leen wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu di bég di am kontante boo xam ne xam nañ fi mu dalee waaye xam fi mu ñu ngi jiital ci néew bu borom dëkk bi muy Seydina Aline Diouf nga xam ne Seydina Aline Cissé bàyyi imam Assane Cissé moom lañ ko tuddee nit bu baaxee lu baax rek lay joxe nit bu baax nga ko am ëllëg nga ko yaatu la waaye yàlla ku yeewu la mos a yónni am na xam-xam comme teg ci place rek am na lu tax mu teg la buñ la nuyoo ñu ngi nuyu kilifa gi kilifaay dëkk bi kilifaay jataay bi ci lu sori ak ci lu jege muy sëñ Mohamed Jimba Niass tey moom loolu ngay wax sumbaar dañ koy def ndax saa bu ñu ñëwaan fii ci dëkk bi balaa maa dem fa may dal dana ñëw sa kër siyaara la doog a ñëw waaye tey dañoo indil suñu oto bi ñu indi xamutoon ne diggante bi jéego sori mu amul doxalee ñu dañ koo sonal waaye waxoon nañ ne du ñibbi mukk te ñëw fa siyaara kon ñu ngay siyaara yi ndax daan nañ lay gis ci imam Assane Cissé radiyallahu anhu dalay gis ci Cheikh Mahi Aline Cissé dalay gis ci imam Kaptan Aline Cissé du kenn yoon di ñaari yoon kon ñu lay ndokkal di la ziyaara di sàkku ci yow ñaan buñ la nuyoo ñu ngi nuyu imaamu dëkk bi moom su may imaamu dëkk bi buñ ko nuyoo nuyu nañu daa dëkk yëpp su ko defee nuyoo bii rek dañuy jaar ci bànqaas yi yéeg ci kaw bànqaas yi mooy ñan mooy sëñ Keba Thiam ak sëñ Sadio Lo ak Alaaji Diouf ak oustaz bii doon wax nga dëgg sa wax ji am na njëriñ ndax keroog li ma leen gisee ak li ma leen gisaatee tey boo waxoon boo ko xam wax ji am na njëriñ ndax am na la wax ci sëriñ bi ne am na ci ñoo xam ne wax dañ wax ne xamewoon ko ñii dëgg la bëri loolu yar tey ñoo xam ne xamewoon ko ñii te loolu yëpp ndama Mawlana sallallahu alayhi Ibrahima Niass mi nga xam ne moo xam ne xadamtu la si xan asasuhu wa innani bi sirri muqafa la yuhadi bina maa ngi jëm ci kan ci ki nga xam ne alquran dafa wax ne jotaay lu bëri ba tax imaam yi lu may bëri kenn rek la yàlla woon wa asinu fi naasi bil hajji
yaatuuk rijaalan wa alaa kulli daabirin yaatina min kulli fajjin amiiqin ndax la yas'aluuna maa yaf'aluun. kon ndekk li mbooloo yu bëri bëri yoo xam ne li muy bëri bëri kenn rek la yàlla yoo su ñëwee képp koo ñëw jàkkaarloo moom xetam boobu mooy tax sax nga def. kon waa asina final si biir aji tey sëñ Diawara mbooloo bii tey moo leen tere jóge man xam naa ne dañuy jaar ci bànqaas yi pour mën a yëg ci kaw. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne tuhaddisu bi ni'matillah shukru wa tarkuha kufru man lam yashkur xaliillah yashkur kasiir ay man lam yashkur naas laa yashkurullah. mu ne waxtaanee xewal yi la yàlla defal loolu sant yàlla la bañ ko waxtaanee loolu ak wér la mu ne pour sant lu tuuti doo sant lu bëri waaye pour sant ni doo sant yàlla. ñun tey amee jotaay bii ñu ngi koy gërëmee sëñ Keba sa mbokk sa xarit yi ñu la bëgg ñu dëgg ñoo xam ne kóllëre lañ am kóllëre bu yàgg ba àgg nañ ci bu ñëwee ci dëkk bi sax commission bi moom lañ lay boole. kon loolu kóllëre la ma gis ne ñii xaw ma ku leen opéré de waaye ku opéré mën naa opéré ndax buñ la opéré kañaan dafay jox ci sa xol dafay jeex ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alxasanu laa yusuf waxaa ne ci hadis ne alxasanu yëpp laa sanat kaman taxul nara mu ne kañaan dafay lekk ci rafet comme ne sama di lay commenté te loolu bëri na tey ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ñu ay yarkat leen ma ne opération bi yu bëri dafa rek mais dëgg-dëgg sa jaaw sa opéré bii nga opéré yàlla na yàlla defal ca rafet na baax na te ñu ngi koy waxtaanee ci loo yëg ak loo yëgu la ma waaj a waxoon ci ñan dëkk bu ñu wax ñeneen ne nit a ngi toog fekk ci ko mu ngi yër mu ngi yër kon sa jaaw ni lay siyaara di la ndokkeel di amaan mbégte bu baax te xam ne ñun ci ñëw bi dañ koy doon lekk boo xam ne riitu luñ bàyyi woon si programme yi ñu toog ci jotaay bi parce que léegi rek man ak sëñ Keba Sarr mii sëñ bëgg bàyyi jotaay bi rek moo koy indi dañuy ñëw man koy wax na ko mbaaru jotaay bi toogaay bi yàgg bi doo sonn mu ma déedéet mën naa ko mën a yóbbu sax ko bëgg waaye gis léegi rek vraiment bi waay bi waxee lim bi nga xam ne ñoo nekk ci école gi di jàng toll ci juróom-ñaari junne ak lu topp te tey ku ñëw ci jotaay bi doo ko dégg te ñu mënoon koo publier waaye bu ko war a publier nag dama dégg ma aussi mu ne jamonoy wax ko bu jotee ku wax yaa sa bopp tey am na daara yoo xam ne nii ca 1900 yee ca la ubbi woon 1937 daara yi kooku nii ca la ubbi woon daara ji yàlla barkeel la te tey jii nii li ñuy baax ko tas ko dara nii yëpp mooy juróomi junne yi taalibe ak juróomi téeméer ana kan la lañ tudd fi juróom-ñaari junne ak nangam kon dañ ko war a wax lu baax dañ koy feeñal waaye nag mbirum baay moom noonu la dana feeñ ndax yàlla rek tax koy def kon sëñ Diaw ñu ngi lay ndokkeel di la ziyaare di la wax ne ñu ngi fekkali si mbokk yoo xam ne fu ñu woore mën nañu fay fekk ndax ñeen fu ñu woore danañu fa fekk ni ñu am kóllëre lañ waaye ni ñu bëgg a bàyyi ci sore li bàyyi radiyallahu anhu boo demee ci téere bu ñu wax Tafsiratul Anam daf cay xam ne undul arbaatu min al arbaati min al mawdi aslamata wa min al saybi akramata wa min al maali atraqata wa min al anfaqata fa isa lam taj min mawdi aslamata fa sinu xayru minhu wa isa lam taj min al saybi akramata fa kalbu xayru minhu wa isa lam taj min al maali atraqata fa mawdu xayru minhu wa isa lam taj min al anfaqata fa mawdu xayru minhu mu ne yow dëkkandoo bi yow nit ku baax ci fexeel ba place boo nekk fexeel am fa ñeent ñi xam nga cin boobu ñuy toggee ñetti wos lay am waaye nit moom ñeenti wos yi la war a am mu ne place boo fa nekkee fexeel ba am fa jàmm àndandoo fexeel ba am ci ko am kóllëre ak tiraanga mu ne alal wuti lu la noppal xam-xam wuti lu jëriñ mu ne boo nekkee ci place amoo jàmm ñu tëj la prison moo ko gën ndax prison am na peine bu may am jeex waaye nekk sa dëkkandoo te amoo jàmm adduna ak àllaaxira ndax képp ku fi jógee yàlla moo gën a jege jaam bi ndax naan aqrabu ilayhi min hablil warid waaye dafay wax ne sama malaaka yi lan la mbokk yi wax ci jaamu yàlla bi te jógee ku baax la moom ku bëggoon nit ñi Quran jox ku mbokk la Quran mu ne lii lay wax sama jaam bi te fekk sama naam baatina bi dafa tiri mu ne comme lii lay wax déggal napp
ngir bokk yi wax ci moom ba nekk sa dëkkandoo ngeen am jàmm am na solo mu ne bu ngeen amee àndandoo te amul kóllëre bàyyi ko nga def ci xaj moom am na kóllëre xaj ngay àndal dem ci àll bi mu gis rab mënoon koy jàpp nekk ko nga ko indi la nga rendi lakk ba jox ko yax yi wala soo ko joxaat dara da koy joxaat mu topp sa bopp kon xaj am na kóllëre de te kuñ ne xaj nga ko yàq ba dina yokkal na xaj leen beneen bi ci des mooy boo amee alal te alal ji man la ko def ci lu mel nii man la ca tax daara man la ci dimbale jaam yàlla yi man la ci def dara lu baax bàyyil xel ne loolu mooy nga dajale benn tax moo ko gën ndax fii lay mujj ak yow dina la tilimam te ci ak lay mujj ndax suma la tus aluna yow mi ismaan yi ne beneen bi ci des mu ne bu fekkee da nga am xam-xam te xam-xam bi man la ci jëriñ jaam yàlla yi mu ne dee moo ko gën seet naa li suma tura doone ko fus bi xel min tayes xeyam bi abadan alna suma taw alayhi an yaw kon dëgg-dëgg jaaw ñu ngi lay dokkee ci sa liggéey bay fekk ñu ngi lay ñaanal yàlla te ñëpp la war a ñaanal yàlla yàlla gën laa dimbali man de li bii su ma ñëwutoon fii ma ko yàlla seen na loolu gis naa sa liggéey ñu koy topp ndax dara mbiw waaye li bii nii tey bi ko xamal doo ko xam man te ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa dimbali problème bi bu ñëpp xamoon rek xam ci war a topp rek noppul borom xam-xam ba dafa wax mu ne rijaalun arbaatun rajulun yadri wa yadri annahu yadri fa huwa alimun fattabi'uhu wa rajulun yadri wa la yadri annahu yadri fa huwa naa'imun fattaqisuhu wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri fa huwa mufsidun fa'arshiduhu wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa shaytanun fattabi'uhu mu ne ñeenti góor ñi ñoo am góor ñi ñeent lañ mu ne te xam ne moom xam na mu ne kooku topp leen ko borom xam-xam ñaareel bi mooy ki nga xam ne xam na waaye xamul ne moom dafa xam kooku dañ koy yee day nelaw am na si boo xam ne moom xamul te xam na ne moom xamul kooku dafa bëgg ko xamal leen ko am na si boo xam ne nag bi nga garaaw ko mu la jël affaire yi mooy ki xamul te xamul ne moom xamul kooku seetaan na mooy turen ko kon ñu ngi bañ a guddal te waxtu jëm na waaye daal li nga lay wax dara li may dégg sama mbokki taal yi mbir mi lëj na lool waaye ba léegi ci suma sëriñ suma soppe di ku ñu wax naa suma xadra dafa mos a seet ci parcelle mbokki taal yi daje mu am lu wax ba léegi la ma koy nettali benn bis ca ñàgg ci kanam sa Abdoulaye keroog daal ko ci loolu di waxtaan mu ne ma dafa wax ne sëriñ boo ko bëgg jëriñoo def ko yàlla soo ko bëgg jëriñ def ko nit si nga wax yooyu sëriñ boo ko bëgg jëriñoo def ko yàlla tërewu dara waaye mu ne boo ko bëgg jëriñ nag def ko nit parce que day am ay son si nga loolu wax ñu gàtt naa ci am solo kon li may dégg sama mbokki taalibe yi ku am ko mel nii góorgóorlu nga téye ko nu góorgóorlu gis nga fëgg sëndal nga ne maa yàlla pourtant la baykat bi dégg na ko bu baax baykat bi bi jiyee dugub yàlla ne pour que sa la ma war fa amata am wala fa xaratu xal xam xam sunu fu yàlla ko yaa jël dugub ji yow baykat bi nga suuf ci suuf pourtant dugub bi mu ne dëgg ci suuf lu wax maa yàlla la wax parce que la def ci kaw maa yàlla ñu demoon ba mu yàgg mu door ay kon ne maa yéene bi dem ba mu yàgg mu door ay kon ne maa ngi soxla jàmm dem ba mu yàgg mu door meññal mu rafet ne ma may bàyyi waaye est-ce que tax na moo ci Ibou Diouf mu ne mbaal gi yëpp na ba mu fees waaye tuur ne ñëpp ay téere daa nga ndax la borom gis buuru yi ñee tax déglu ñu toog ab diir benn malaaka mu ñuy wax mboobaan ñëw jox ko ndax gars yi dëgg nañu wala dëgguñ bi mu ñëwee dafa nekk fekk dagg na dugub yëpp na leen kaay leen wax si moom yaa ngi lay demee wala tafaraqu yéen ñëpp na ngeen mooy ci moom yaa ngi dafa leen tàqale ko am na ku xam ne dafa laaj dana ma dugg ci tàkk bi damay rocceeku ñi xëy na yóbbu ci kër ga xam na ci yoon yi sa def moom takkoon na bëgg na ci tàkk bi mais ci yoon yi sa daw ñu ne ba ca gannaaw kër ga jàng ko fa ñi xam ne ak malaaka moom moo ñëw wax mësuloo boy fa am naa man soxla
soo fii sa ba amaa xam maa soo fu ma xawi bi mu ñëwee gars yi amoon te yëpp dañoo dëggu rek ñu mu solo bay ñu doole ba pour dëggu noonu rek ngay ni xetax xetax da koy jëriñoo mbaam yi ak lay ci def rek ñu nakkal ngay yàlla ñu jàll mos pourtant ci ànd lañu bokkoon de sama mbokki taali lay wax ñu demaat tuuti ñu def ko ci saabu andi ci kër gi am na loo xam ne li ñuy wax ci kër gi commencé aw ñooy soxlakat bi balaa ko nag ñëw soxla moom li mu soxla moom lii dëggul lu soxla maanaam lépp lu dëggul rek ñëw di sànni la ci bi mu ñëwee ndox la ko dóor ba mu tooy mu jëngul ngi di dóor lépp lu dëggul doon da ngaa nekk jox ñu lañ ko defal nga dem fa rek loolu maa ñu àndoon waaye nag fii ci kanam sëriñ bi liñ fi soxla mooy lañ fi soxla foofu moom dañuy toog pour ñu ko jàppale malaaka na ko gars yi ko xool gars yi ndax ñu wax dëgg loolu de biñ indee malaaka yi waaye ñu koy dóor di lay parce que foofu nooy lañ ko soxla moo tax xam sëriñ bi boo ci nekkee mooy di lay am na si loo xam ne loolu lay wuti rek dóoral dinaa pare bu dee yaay yi indee malaaka moomu ñu wax yaay mooy naka la laajtekat bi mooñkat bi mooy mooñ am na solo xam ne boo mooñ lay mu laaj kanam bi daal ci tamit di génn kaaw yi mooy tool dinaa bi ñi dem ñi nga dawale yéndee am na loo xam ne balaa ñuy tuur fekk na tuur na am na asaf waaye bi gën a garaaw mooy dañoo jël laaw bépp cere bu nekk dana wax kaay yàlla tere ñu ne yàlla dana wéete kenn ku nekk ba nga foog ne yow rek la yàlla bind cere képp ku nekk laaw dana la téye benn mu téye na la kamat du ko ba jógee wala mu téye la bàyyi la muy jàll ñeent ci bool bi andi mbooloo bi daje am na solo xam ne balaa ñuy tibb buur na ci suuf kàlla ñu jàll ko yow sama mbokku tàll bi yow lay wax am na loo xam ne balaa ñuy tibb wane na ci suuf te pourtant ñoo àndoon am na solo xam ne biñ ko saxee dafa tax ci ñaar daax muy loolu xol bi lu xol bi nga am ko tuur rek li nangul yàlla nekk deret ak ndox di sàmbal sa jëmm yi ko si doole aadama fas sa juddoo ilaa iblis la nangul yàlla yëpp dañ koy sànni jaww te boo koy sànni jaww doo ko kenn ku la gis kon ñu ngi gërëm ñu ngi sant asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah. maa ngi jégalu baax suma sëriñ suma xarit ñu ngi jégalu sax toog bi toogay jëm ci kaw muy bàyyi asmes dama naan ko duma wax waaye lii man moo ko ñàkk a wax ndax waa ngi gi dañoo ñëw di siyaare si imam sax jant si am kuy seede ci ñoom seede bu rafet am benn waaye dal di ne man nag fokk ma dugal ci suma kàddu ndax dinañ bi dafa wax ne képp koo xam ne xam nga lu baax nit ñi ko cay wax nga nëbbee ko bañ la ko wax ñu ne seytaan gi imam sax jant sa nangu kàddu na ko émulé ci seytaan yi mooy seytaan yi wul nga loolu moo war waaye dama doon fu sa dara jotee parce que tey wax naa ne borom jotee baa ngi nii sama mbokki taali bi rek laa doon dégg pour ñu gën a góorgóorlu ni mu ci yombut waaye soo defee ma doon lu Ibrahima présenté gars yi rek ma jox sëriñ bi moom mu sànni ay kàddu ñu jox jaawa sëñ jaawa déglu ko mu naan la ci parce que tey loolu moo ñu tax a jox moom ñu ngi jox sëriñ bi mu tuuti rek lu ñu mu ñaanal ne rek parce que loolu mënut a ñàkk salaamaaleykum wa rahmatulah